Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey am bu jeex sa loxo suñ tuddee Rasulullah la wax sama meloon isaanun yaqulna naqulu amakin alimatu ma أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي اصطفى آدم ونوحا وعلى إبراهيم وعلى الأبرار على العالمين واختار منه حرم ومنه قريشا ومنه بني هاشم ومنه أبي محمد سيد المرسلين فهو صلى الله عليه وسلم صفوة المصطفين أخيار ونخبة النقب وقيار القيار صلى الله عليه صلاة كاملة دائمة أما بعد إخوة الحضور الكرماء والصرفاء عليكم بتحية مباركة طيبة كما ورد في كتاب الكريم قال تبارك وتعالى فإذا أحيتم بتحية فأحيوا بأحسن منها أو ردها وإيا السلام ورحمة وبركاته من الله علينا وعليكم mbokki jullit yi fi daje gannaaw ba nu sant Yàlla julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyu nuyoo bi gën a sell nuyoo bi gën a tedd sunu borom tam na nuyoo boobu jokkoo xeet bi ko gën a ci xeetam bi muy ummatu Seydina Muhammad nuyoo boobu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh mbokk yi ñu ngi jiital suñu nuyoo bi ci dëkk bii di Guet Bara Tambédou di jiital nuyoo bi ci dëkk bi imaamu dëkk bi di nuyu it borom dëkk bi dañuy wax ne dëkk soo fa nuyoo imaam ba nuyu nga képp kuy jullit soo fa nuyoo borom dëkk ba nuyu nga képp ku dëkk ci dëkk ba waaye di xaasal it nag nuyoo ci dëkk bi daayiratu sababu ahlul janna bu Guet Bara Tambédou bu kër Sidi Rajo Mato ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen taxawaay di leen kontaane di leen sagoo di leen ñaanal yàlla fu ngeen mën a toll di am cofet ci yéen lool muy daayiratu sababu ahlul janna ñoom ñi nga xam ne fa tabarakallahu lu mel nii ku ko taxawal ci dëkk ku teewu ci dëkk ba rek amal nga ñooñu ngërmaane kon daayiratu sababu ahlul janna fa tabarakallahu képp ku teew tey fii war na leen di ñaanal yàlla moo xam góor ñi ak jigéen kontaan nañ ci yéen lool kenn ku nekk ci yéen fekk nañ la fa nga toog saafoonte yow moo xam góor ak jigéen ngir cofeel gi nekk ci ñun ak kontaan gi nekk ci ñun gu jëm ci yéen gannaaw bañ leen nuyoo ñu ngi nuyu njaboot ak Seydi El Hadji Omar Ndaw gi nga xam ne ñu nag ñoom ñoo bokk jotaay te it lii gars yi wax su fi yemoon mu neex
tey loolu moo dal jotaay bi sëriñ comme ni ko Mouhamadou Fadal ubbee muy alquran karim Mouhamadou Tahir wa tabarakallahu dégg ngeen ñi fi présenté Seydi Youssouf ibnu Seydi Mountakha Omar Ndaw mu ngi ñu toog tabarakallahu dégg ngeen kàddoom gi Mouhamadou Bachirou Makiyu dégg ngeen kàddoom gi Seydi Abdoulaye ñëw tàmbali ci Waqitul Faraid téere bi nga xam ne xamul nawle mooy Waqit téere boobu nawle téere bu nit defar te xamul nawle mooy Waqit moom nga doon tas lu nit dof am lu sa xol bi am lu ci nekk ci akadaar loo xam ne lu tilim la soo delloo Waqit dana am lu am sa xol bi ba nga xam ne ki nga doon li xaarif la soo amul xel sax su ne daa ngay wax dana yëngu rawatina nag jotaay bi mel lii nga xam ne yonent bi dañ ko tàntal sang yi toog rek doo leen ko am sang yi toog rek doo leen ko am ku bokk ak ñoom jotaay baal xel la jotaay boobu yonent bi mu ndax ñi ñooy si dara joma ndaw seen wax na ko dara joma ndaw moo ne waqatul ilahiya yaa qaadirun ruyatuhu mada duhuri dogalal yow sama yàlla ni yaa qaadir yow dogalal kon dogalal ruyatuhu ma ci rasulullahi mada duhuri ka diira sa jamono yi nag tey ñoo fi alaaji woon kon alaaji woon ngaw lañ tàntal yéen taal alaaji woon yéen a tànt rasulullahi te si alaaji woon ne sama diggante yonent bi salaay salaam kenn jaaru fa lépp lu ma xam yonent bi moo ko xamal lépp lu mu dund yonent bi laa dëkk ñii na ñëw si rajo sëriñ bi ñu ngi leen di nuyu di rafetlu seen kàddu yi fasaa gi ak dëgër gi ak xam-xam bu sell bi lii la seen maam ñaanoon te ñaanu toon lu ko yàlla may toon jutta bi masalatin bu bay la daw watina maa xaqaaya téere bi lépp luñ ci ñaan fa tangu avancé bi di wax kon am ngeen saas képp ku tànt rek am nga saas dëkk yi tànt da ngeen fexe tànt dëkk yamu gam wallaay ñu ngeen tànt kët baar xamul ko am yonent bi ko fi indi à partir bi wax à partir ba ngay wax leneen bokku ci bañ fi ñëwee gàmm gu njëkk ñu ne jàmmal ngeen waaye lépp xam na fi ruu yi set nañ jëm yi set nañ ba ngeen yàlla yonent bi li ko def mooy si dara ak téere bi yéen jàng kon ñii nañ xam ñooy ñaan man nag seen bi sama xol dafa seet yomb de comme ni ko li dalee fii ba fii koo ci wax mu ne naam ndaw te doomi rajo ndaw jur la waxuma ne kenn amu ko de waaye man xam naa ko waxuma ne kenn xamul ko waaye naa fa tabaarakallah yomb nag daa yi caaxaan léegi dugg leen de li nga dërëm yi indi leen fi bëgg naa di ma ndaw rek mën a fekk ñoo leen di jàngal téere bi kon ku nelaw tardé nga da leen xëppi seen bët ku ci gëf nelaw waaye tardé de ku ñu xëppi sa bët bi da nga ci rasul seen bi ñu leen di nuyu di leen jox seen daraja seen maam képp du moom fii ñun ñëpp suñu maam yi képp rek lañ wax si laa yoo moo fi génne loolu waaw konoon ba léegi ñu ngi wàlli làmb konoon que baal gi tey Seydaane dana fi fecc ba naaw waaye tey Seydaane du fi bëgg yàlla mooy bëgg xaras bëgg rasulullah bëgg si laa yoon a bëgg te dina ko fekk ñu ngi nuyu mboolem borom xam-xam bu teew ci jotaay di leen yëkkati comme ni leen yàlla yëkkati yarfa'u llaahu llaziina aamanuu minkum wallaziina uutul ilma darajaat te fii dëkku xam-xam la te jotaay bi ñu fi toog ñi mu ci xam ci borom xam-xam bëri na Oustaz Babacar ñu ngay nuyu soo gisee man la nii xam naa la moo tax ma ne la lii yàlla yàlla dimbali la di nuyu ñi nga xam ne ñëpp di nuyu mboolem daayira boo xam ne rek toog na fi moo xam da nga teewal wala daayira bi ci boppam
te jógee ci dëkk yi fasanti ko yi kon lu mel ni daayira Kër Mandiaye ñoo am solo la ci gàmmu bi lu mel ni daayira Poos Aliou Thiam bu ngi nale mosu koy tardé ñoom Cheikh ak ñoom ñëpp ñëw nañ fa tabarakallah daayira Caare ñoom des fois la ñu waxoon ne jégal naa leen suba la seen gàmmu suba la ñuy rajaxaat foofu rajaxaat rek incha allah ñoom it ñu ngi fi daa faat tabarakallah ànd nañu yara jaw ñu ne suñu daayira murid bi ne ci dëkk bi te tabarakallah ñoom ñu ngi leen di nuyu comme ni ñu siyaaree si ak lañ leen wax ñu bëgg ci ñoom lool waaye lii képp ku gëm yàlla sa xol bu amee tuuti leer da ko bëgg ku ko bëgg wala nga koy sikki baaw xam ne moom doo li waxal ñeneen sama nga yem jotaay bi sëñ Mor moo yàlla def woote wu ma de dama mos a toog moo sama bàyyi ne ko ñaanal ma am li jaaba mu ne ma sa traite yi li jaaba lañ ko moyaale si rajo yi wala ku tudd ci moom waxal jàmm soo waxee xay yàlla billahi dama toog na ko ñaanal ma am li jaaba mu ne si rajo wala ku tudd ci moom sa traite yi li jaaba lañ koy moyaale xanaa ñu bañ wala ñu nangu dara wax jàmm waaye li ngeen wax yàlla am na ci kon daal ci tënk nañu ne ñëpp gàmmu gi neex na ba pare Basiru Tuure tàggatu Rasulullah moom su jógee rek ñëpp xam dana présenté boppam xam naa garab bi la gars yi tekkal moom mënoo leen koy fay baa ngeen tukki yàlla nga bokk ci ñaata bi yonent bi àddina del si am nañ ci dëkk bu bëgg si rajo moom dëkk bu bëgg gàmmu gi sëriñ waaye dëkk bi am ngeen lu rëy seen rajo moom yaa ngi toog seen rajo yi faju du ngeen wax wala ma baax waxuma loolu seen xaaj yi faju daaw ah daa gën di faju rek di faju rek di faju rek dem yoonu sëñ dañ fi dajee ngir lan tàgg sayyidil xawmi sallallahu alayhi wa sallam alimul suhudi di nga xam ne soo maam daf ne yàlla wan ma ko sama ñaari kaabu bët yi bu mu ko gisee ci gént na ma ko wan ma gis ko ma xam ne kii la wajal basirati ya rahmanu mubsiratan afdala xalqi waaye ataahu saada ataahu saida يا رحمن talhato mahal bisara sidaan ko ndaw de defal yow yàlla wajal basirati ya rahmanu mubsiratan ma gis kan afdala xalqi gis boo xam ne ataahu saida ka seede woo gis nga ya rahmanu yàlla talxatoo muuru yonent du fekk waa talxatoo muuru yonent ñu ko yàlla kaa daal kay muuru ji mujj loolu daal yoo ne soo xamee loolu soo xamee maa bisaaraat danaa la ca waxte de boobaa dinaa mën di topp di dal foo mooy kan Abdul Umar Kaan saaru fi masa jasadin bila sa min kulli wajhin bila shakkin wala kashifin تنفق صفا وجدت كسموس وتهاجرة من نورس ما هو كنا قم يب فلان دجنا في الرسول ساكن الله ملاقة النبي بجودي وفضله قامونا في قاموا خايبين باو ما تقول لي يوم سيد دوغنا هم يوم خايب بعد نمشي aja sëñ bi yaa wóor kiñ bëgg màggal Seydi Aliou wa sallam taxatuhu saafiyan mustakmilan surafa yaroon xalaaya ay waay ma kenn mu ko fe nee na ko taxatuhu la taxatuhu yàlla lay wax taxatuhu laa nga rasulullah bi maanaam taar ta yow yàlla ku rasulullah ka garaamee ba
taarto lawol rasulullahi shafiyan mbimo muy aji sell mustakmilan mbimo muy aji mag ci lan surafa teddaanga teddu ko mummatee nag yaxloo la kawe xalayi xasami dee yaa sama réew ku jublu ci ma toll si ma toll moo ma gën a lépp caat hadiya laaj Basiru Ndaw lay laaj képp ku ko fi indi billaahi sa xagat na fa ñu lépp loo yéene dina am incha allah hadiya laaj Basiru Ndaw lay laaj fii ñëw leen ay hadiya laaj Basiru Ndaw moom lay laaj képp ko xam soxla da nga ko yéene indi joxe ko sa xagat di ngay faju parce que alaaji woon na maa leen ko wax ñëw leen hadiya Alaaji Basiru Ndaw waaye ku ñëw ngeen ngay àll sa soxla si ngeen àll sa soxla si képp ku ñëw nga ngeen sa soxla si yàlla dina ko faj parce que Alaaji moo taw ñëw leen hadiya Alaaji Basiru hadiya Alaaji Basiru Ndaw ñëw leen ñëw leen hadiya Alaaji Basiru Ndaw ku ñëw rek ngay daal sa soxla yàlla dina ko faj ñëw leen hadiya Alaaji Basiru Ndaw hadiya bi ñëw leen hadiya Alaaji Basiru Ndaw ku ñëw rek nga xëy daal sa soxla soxla su ma xam dama ko ñëwee yàlla dina ko faj incha allah bu soobee yàlla. jërë ngeen jëf yàlla yàlla faj seen i xaaj yéen ñëpp képp ku fi teew yàlla yàlla faj seen xaaj yi ak xaaj Rasulullah moom ngeen tàggat sallallahu alayhi wa sallam soo maam ne huwa karimun mukarramun li si karamin huwa matinun matinun xayrun fasal هو الكريم المكرم dafuna هو المتين متين غير motu si leen salaay salaam تمام هو الكريم المكرم به كرم هو المتين متين غير مهتم soo maam ne Rasulullah huwa moom Muhammad karimun mooy aji tedd ji mukarramun mooy kuñ teral ki ni si karamin fa yàlla huwa moom Rasulullah makinun mooy aji am daraja matinun mooy aji dëgër ji buum la moom Rasulullah koo xam ne xëy na mun fasali du daayam makin damaa bañ jël guddi gi yëpp nañ dugg kon ci li ñu tax a jóg dañ ci waxtaane leer gi sëñ bi waaw kay jërëjëf waay dañ ci waxtaane leer gi waxtaane fi nga bëgg waxtaane fi juddu bi waxtaane fi xëcc yi ci aaju ci abraataak Abdul Muttaliba askanu yonente ba ci gàmmu yi fi passé tey nag gars yi dañu wax ne mu dugg ci Rasulullah li mu nampé soo mu déggoo ko dégg ma dugg it fu mu nampé dugg ñu ko nampal ak ñi gën a amee naan ko aayoo nee ne tukki ci liir bi. dafa bokkoon ci aada yi ñu màggal Mustafa dafa bokkoon ci aaday arab bu liir judduwaat ñu jël liir ba yóbbu ko ci beneen famille bu mu bokkut ak famille moom juddu woon
la ca ëpp dañ ko yóbbu ci dëkku baadiye yi duñ ko andi ci dëkku teew yi xam nga li daan sabab loolu dañ daan bëgg mu dégg luxtul haadiya dañ daan bëgg it mu am teggin koo xam ne du bokk ak li mooy taaw lii gëm ñoom loolu seen aada la woon ñoom arab yi waaye xanaa xamoon ne keroog bu yonent bi juddoo suñ borom moo ko dëkk yéebaale ne ana kan moo koy gàpp ana kan mooy nam ko rasulillah sallallahu alayhi wa sallam sama si daa doon kaddu lépp lu yàlla bindi lépp lu yàlla bindi laaj na rasulullah alaaji man daw muxtasar moo ko dàq ñëpp loolu ci ñaari bëy la ko tëgg Ababacar ñu ko nampal ci benn bëy kenn du si daa dafa wax ne wa waxsun wa tahirun wa amlaaku zailatun an yakunu ma yakunu anil umami nañu bëgg rasulullah tamam neena wal wafu wa tayr wal amlaaku zailatun abula an yakunu ma yakunu anil umami soo moom ne keroog bu yonent bi juddoo ñi ñàkk a laaj ca balan laamuñu qudra linsaanul qudrati moo ñàkk a jooru bi ñu xifasiin dafa wax ne man yakoonu jigran li hasan habibi ana kan mooy nekk lay ñaabul sopp bi soo maam ne man xam naa ko wax su bàcce tamam neena wal wafu soo moom ne njaax wa tayr ak picc wal amlaaku ak malaaka yi zailatun aji laaj lañ an yakunu an yakunu ba yar ma yakunu ci faar kéeféer anil umami ci xeet makki yu kala ba yonent bi juddoo représenté moo ne man yakunu chikran li asal habibi sallallahu alayhi wa sallam ana kan mooy nekk nday jaawul yonent soo ma ne woo wasul xam nga jaal yi li doon wax bal nahnu awlaa bihaa ñun ñoo yelloo yar rasulullah lan moo ñu àll xaj ci lañ bokk te lii ci lañ bokk te lii ci lañ bokk mboolem loo xamante ne am na ñeenti taw ba toog ci xàll bi ñay xàll la ñay tudd ñun ñëpp laaj nañ ne ñun ñoo yelloo yar rasulullah ak ñan wa tayrun wa tayr ñan naaw ci lañ bokk yàlla suñ borom bam ne man yakunu shikran li hasan habibi sallallahu alayhi wa sallam lépp lu am dugg wala naaw moo xam ganaar moo xam pitax lépp loo xam ne am ko dugg ñan naaw la ñuy tuddee xam nga ñooy lan la ñoo xam déedéet ñooñu dañuy wax ne nahnu natakallafu bi haazihil xidma ñun ñoo yow liggéey bi jox ñu ko ndax ñun dañuy naaw wa amlaaku malaaka yi faree kaw ak yi faree suuf ak yi ci digg bi ak yi ànd ak nit ñi wax nañ yàlla ne ko jox ñu Muhammad salaay salaam xam nga ñoo malaaka yi ñu leen wax ndax nu awlaa bihaa ñun ñoo yelloo yar ndax ñu ay malaaka la soo moom ne ñuy ñëpp saa ilatu aji laaj leen lan la ñuy laaj an xëy yakunu an yakuloo ba yara ma yakunu naa yéen kubri ki faar kéeféer yi anil umami ci xeet ba kéeféer amatul ki ko faar mooy rasulullah daañu mën a ñu ko ak ñan ba yàlla waxee ak ñan ñoo laaj ñu jox leen rasulullah ñoo ko ñan laaj tamam neena إثام يقولنا نحن نقول تبني نمط المصطفى تمام الأمور إثام يقولنا نحن نقول تمام الأمور إثام يقولنا نحن نقول تمام لكن عليمة سلطان
Habib Wóoru Haydeya ñu nekk àjjana laaj leen pour ñu jox leen Rasulullah mbàkk yu Wóoru Haydeya xamul lu wax ndax ñun nakku furoo ñoo yeewoo yàq waaye soo matee laakin wante nag alimatu ci ñëw ak alima joxe nañ ko xayra muxtarami ci gën ci ku ñëw compte ba xam nga sëñ bi boo xoolee ñaari bëy yooyu ci la si daal di tënk ñi doon laaj yonent bi pour yàlla rasulullah boo déggee mu ne joxe nañ alimatu jël nañ alimatu jox ko Muhammad li alimatu yar ak alimatu moo gën a yàgg yar ak ñeneen ñi moo tax moo indi ne laakin alimatu tuutaa xayru muxtana alimatu am na rasulullah ñaari faral ko delloo ko ñu joxaat ko ba ko ñaari weer delloo moo tax nag mu ne laakin nag ñu ko laaj ma ñaata ñoo ko nampal sama mel suwaybatun ataatu baxda aminatu sama mel qabla al alimatu wal irtaahu lam yadumi soo moom si sida ñu wadal Mustafa Seydi Alaaji ma daw benn bayit ci laa lay tënkal li na ko Rasulullah Mbàkke borom xam-xamu siire yi am na ku ci wax Ibnu Xayyim nee na juróom-ñetti jigéen ñoom na ko Sidna Muhammad Alaaji man waa sëñ bi bu ko dàqal mu xasal xam mu jël Suhayba jël Alimatu jël Aminatu mu wuli borom bayaan bëgg na loolu mu taxawal kenn mu amee jëmm ñëpp ngir màgg ak ñooñu ak diir bi Alimatu amee moo tax mu jël Alimatu waaye Suhayba ak Aminatu doyoon na ko Aminatu mooy yaayam ni mu ko ñàkk tudd waaye Suhayba ci boppam li tax mu tudd ko nampaale la mënoon na ànd ak nampaale yëpp waaye moo jàpp Alimatu ngir yar gi ngeen Rasulullah yar gi yàgg moo tax si la Amina nampale Makki Rasulullah juróom-ñetti jigéen lañ wax ne ñoo ko noonu ci li gën a wér ci amu séeréer yi ki ko njëkk a nampal yaayam la muy Aminatu bintu wax bi uutee nañ ci ñaata fan la ko Aminatu nampal am na ñu ne juróom-ñeenti fan la ko nampal am na ñu ne juróom-ñaari fan la ko nampal am na ñu ne ñetti fan la ko nampal waaye gannaaw Aminatu ki ko nampal mooy Suhayba ñaari fan la ko nampal Suhayba soo ko xamul moo nekkoon jaariyatul Abi Lahab jéebéer la woon bu nekkoon ci kër Abi Lahab Habib la mooy kan ak Suhayba mooy kan keroog ba Rasulullah juddoo moom Suhayba dafa dem ci Abi Lahab bëggal ko ne ko sa rakk ja sa rakk ji gaañoon ni Abdallahi doom ci fi ba jabar ci fi boon mu ëmb am na doom mu ne ko lu mu ne ko góor mu kontaan ne ko góore la loolu lay si dara ñoo Suhaybatu saada tafsir mu'taqadun mubtiqa saarimun fi naari min sabami Suhayba ni may wax ne nampal Rasulullah si dara ñoo dana saada tafsir yi waxtu wa nga xam ne bégal na sangam ba loolu mooy ismu maf'uul la muntaqatun ku ñu goral la mu'tiqa su fay gaa yi nag aji goral ja tamay abida saaribun aji naan la fi naari ca sabab seen mooy dugal min sabami ca barab Sénégal abida sëñ bi bàyyi la ci Rasulullah waaye lii la koo xam ne muccoon na nag bañ yonent bi ba yonent bi juddoo daf ko bëgg bañ na ko
ba yàlla suñu borom téere bu sell bi di alquran wàcce ab saar tuddee ko ngir bañ gi ba yonent bi keroog ba nga xam ne saaru wàcc na di sootul masadi fekk ñaari doomu yonent bi ñu ngi sëy ci kër Abi Lahab muy Roqiyatu ak Umu Kulsum kenn ki ñu ko jox Xotbatu kenn nit ñu ko jox Xutaybatu ak Xotbatu ñu dégg saar wa seen baay mer ne sama ñaari doom yi fose leen ñaari doom yi yonent bi ñu fose leen yonent bi naq loolu naq di ko lool Xotbatu moom xam fit ñu jàkkaarloo yonent bi saago wax ak moom ba mbaj ko bokk tiire bi Rasulullah yonent bi ne ko du ma fay waaye maa ngi ñaan yàlla boo demee sam ba ñëw yàlla la xaji gëdaa koon jàpp la ndër mën a ci suuf si nga ñàkk sa bakkan danaa commencé Xotbatu dem sam ba ñëw benn gaynde bu rëy tam yonent bi xaj la ko ñëw waaye benn gaynde moo pour tëb jiital ko ñëpp taw mu ne bu leen daw lii ñaarub yonent bi daw lii jëmut ci yéen ci mën la jëm tey la sama bakkan bi yem keroog la ko gaynde ga raay ñoo bonoon dana cosaan la avant yonent bi di woote dañ ko bëggoon Abi Lahab alalam gi li gënoon a bëri yëpp Mouhamadou Lamine la tuddoon yonent li gënoon a bëri moom la gën a dégg waaye moom ak Umu Jamil muy Amratu Xattabi ki nga xam ne moo doon jàng tamit ne sànni leen Mouhamad ci sama muy Umu Jamil muy soxna moo gënoon a bon danaan fay écran ñu ne puub leen puub xale yi di toqal mu teg ko ci yoonu yonent bi jaar dañu nekk ci siir mu teg ko ci yonent bi yoon mooy jaar jël ay xale ok loolu di jël ay xale di leen taxawloo ay dëkk pour ñu teg ko ci yonent bi jaar yoonu yonent bi jaar ko boolu desel waaye keroog ba yonent bi juddoo soxna si ñuy wax Suhayba keroog na ko goral wax naa la Aminatu nampal na ko Suhayba nampal ko wàcc Suhayba nampal ko Xuwaylatu bintu Munsir nampal ko muy la ñett Xuwaylatu bintu Munsir mii toujours nga dégg ñu ne ardathu hiya amratu saxdiya uxra xayru alimat mooy li fii la toujours nga dégg ñu ne am na benn jigéen ju nampal yonent bi am na benn jigéen bu nampal yonent bi bokk ci giiru Saadiya comme mooy Xuwaylatu bintu Munsir moom it ci dinañ gàddu yonent bi naa ko ayoo nee na ci rabo Umu Farwa te nampal na Rasulullah wax naa la yaayam wax la Suhayba wax la Xuwaylatu wax la Umu Farwa muy ñeent ak Alimatu bintu Saadiya waxoon naa la juróom-ñett mu des ñett ñoo xam ne comme na ab kaara ay jàppale su ñuy sëy jël seen yoon génne ko jox ko Rasulullah mu mat ci yoon yi sotti neew ñu ngi bokkoon ci bani sëy dañ ci Rasulullah ci moom cofee rek génnee seen yoon jox ko mu màcc mu sotti neew ñooyu noonu lañ tudd Xatika moo jàq ku sëy kenn ki mu ngi tuddoon Xatika bintu Hilaal kenn ki tudd Xatika bintu Murra kenn ki tudd Xatika bintu Awqaas mu juróom-ñetti soxla rajo Wanaw li yëpp mu ko tëgg ci baytu Suhaybatu Ardab kenn si rajo Wanaw su ko defee Alimatu bintu Suhaybu bintu Abu Suhaybu baayam tudd noonu baayam dafa amoon doom ñëw Suhaybu baayam Abdoulaye la tuddoon bintu Haaris moom Alimatu waaye kenn ku yonent bi juddoo Aminata dafa tëdd ci nelaw gént gis am luy wax naan laa yaliqu du yella biridaayi wala dikk ila Alimatu Saadiya ci biir gént gi mu dégg am luy wax naan Aminatu sa doom ji amul dara luy yella ku koy nampal lu dul turam yi day tudd Alima
askan wi tudd texe Alima mooy firi lewet askan wi mooy firi texe keroog ba mu géntee loolu xolu Alimatu bi nag ci la gajamu xelam na ci tukki pour mu dem uti ku mu nàmpal mbaa kii Alimatu ngay dem mu ngi jëm Makkatul Mukarrama Alimatu dem na mag soo maam ne Alimatu ba mu demoon mag ku ñàkk la woon demal ci laxaal adaanatu كما من الله العدالة والإرضاء مصيبة بيمني فينا بعد المال والعدم كما من تبتني بعد المصطفى كما من الله العدالة والإرضاء مصيبة بيمني فينا بعد المال والعدم soo maam ne laxaa ñeel na Alimatu alxadaanatu yar gi والإرضاء wala irdaawu ak nampal gi مصيبة mbir moom muy aji naatee ci yar gi mu yar yonent bi ak nampal gi mu nampal Seydina Muhammad بيمنياتنا waaye loolu mu ngi xamee ci barke Yaasin te mooy Rasulullaay بعد المال gannaaw beekoorom nga والعدم ak ñàkkam nga Makki Alimatu giir gi bokkoon dañ beekooroon giir gu ñàkk la joon muy jiiru sax ñàkk nañ ay at tawut ay at amul dara Alimatu ci boppam nee na dem na ba jenn jamono dañ daan génn dem ci jéeri ji dugg ci ay xuur yoo wala ay doj yoo xam ne mu ngi am ay ndox am yu fay sax ci ñax ñuy buddi ci ñax ya da lekk ngir beekoo di separ ci ndox ma di am luñ wéyee waaye Alimatu ne benn bis dañ dem ci pax ya di lekk ñax pour xam lu nekk seen biit yi mu ne mu dégg benn xawaatif xawaatif suñ ko waxee mooy loo xam ne mu ngi wax te déggoo kàddu gi bi maanaam yaa ngi dégg kàddu gi te soo jëmm ci mooy portable ci lañ ko génnee mu ngi dégg mu ngi woy naan yaa niswatul qabilati yaa niswatul qabilati yaa xayri ibnu saxdin zahayan ilal muhammadi masyan li hadili saxdi mu ngi dégg ñu ngi woy man turti alal xasaani alam bi kulli maddin law jaakum muhammadun niltu bi kulli saxdi Alimatu li nekk ci xur yi mu ngi dégg xawaati bi naan yaa niswatul qabilati yéen jigéen ñi giir gi yaa xayri ibnu saxdi yow ki nga xam ne yaay doomu saxdi yi li ma lay wax de sax yéen doxal ilal Muhammad jëm ci Muhammad maseen ak dox li ajili sadi ngir nga xam texe man turi yàlla man turi yàlla ala kan mooy nampal xaasa kii ati bay wax de ku ko nampal naara da nga xam bi kulli majjin ci bépp tedd law jaakum bu leen dikkalee Muhammad li tudda nga bi kulli saxdi ci bépp texe Alimatu nee naa wuy yaa ngi baam rek ngee baamtu di baamtu ma xamee man Alimatu jëm urum nga tamay maak jum kanam Alimatu ne avant maay dem ma ñëwal sama jëkkëram mu ngi ci doon xaalis nee na ma ñëwal ko nettali ko li ma dëkk Alimatu nee na ma dal di waxal moom sama jëkkër dama yaa Alimatu ma ne am ne taali kaay ma ñëw mu ne ma nañu ànd dem mag pour ñu seeti ki nga xam ne xaati fi ñu ko wax sa bopp te mooy ku jur mooy Rasulullaay Alimatu nee na ñu war a dem mag ba ñuy dem ñu ànd ak sama doom ci yow tam Alimatu ne ñu war a génn nag ci giir ga war a dem Makka pour wuute xale bu nàmpal nee na bañ sooboo ci yoon wi ñëw ba ci yoon wi Alimatu ne am aji ñëwal ma ci boobu maa ngi dimbit pour nga yar lëggéeyal ci ku jur gi te mooy Rasulullah mu ne ba loolu waxee loolu rek la mbaam mi jóg commencé daw mbaam maa ngay dee jëm mag te Aminatu jël na décision pour jël doomam ji am mu ko jox pour mu nampal waaye nag nampalkat yi ñu ngi béy ko ci gox bu ne di ñëw mag mu ko loolu lay seen rajo la woon a jaaxal bu ko وجاءهم القرى
الأحياء مجدبة لتاجر البيد بالإرضاء بالخيم سيدي رجل دولة وجعل النيوان القرى ñoom la barkat ya umul Quran day dëkk ya te mooy mag الأحياء ñooy mbooloo mooy gàtt ga مجدبة ngir moom ñuy woy beekoor لتاجر البيد taajir pour ñu yoonu albiru jonguma ya بالإرضاء ñu jaay ci nàmpal gi بالقيم xëy bi ànd ak xëyma ñu wax leen ñaata ngeen a fay ko ñu jox xanaa xamoon ne Aminatu fi mu toog rek la dégg ñu ne nàmpalkat yi ñëw nañ bark mu ne Abdou Moutalib dugal biir màkk nga ne leen xam naa doom nàmpalkat yi ñëw ñu mën leen ko jox ñu yóbbu ko nàmpal ah ñu déclaré rek nàmpalkat yi ku ñëw kër Abdou Moutalib xam nga lu lay wax xam ah am na ku fi ne de waaye ki fi ne jurru yatiimun walaakinna aquumu alaa maqaama habiib loolu ko Abdou Moutalib ne ko kii de amul baay yatiim la waaye ba maa taxaw taxawaayu baayam boobu arab soo amul baay suñ jëlee liir jox la ko doo ko nangoo jël ndax du am koom yëpp kuñ ko jox nga bay Alimatu ba mu ñëwee bañ ko ko joxee dafa dellu gannaaw Alimatu ci boppam bañ ko ko joxee dafa aliyaat xaar ba war a delluwaat moom Alimatu sooy am kum nampal xoolal li yàlla dogal mu desee kër Abdou Moutalib keroog ba mu desee kër Abdou Moutalib ñu laaj ko yow yaay kan moom Alimatu waxoon naa la ne Aminatu dafa géntoon ñu ne ko sa doom ji ki koy nampal lewet laay tudd askan wi texe lay doon ba mu ñëwee ñu dalal ko ñu laaj ko yow yaay kan mu ne leen man maay Alimatu Cheikh Diye ah Abdou Moutalib xoolal ne ko ah fii de ab jirim moo fi ne man maa taxaw taxawaay baay mu ne ko xaaral ma delluwaat sama jëkkër ma diisoo moom ndigal lu ma ci jox ma ñëw jël ko ba mu ñëwaatee ci jëkkëram waxoon na ko nag gis naa liir waaye amul baay jëkkëram ne ko daal loo ci xamul nàmpalkat yu bëri dem nañ fa ñu gaaral leen ko waaye dañ ko delloo te nga delloo ko waat mu wër bañ war a waaj pour ñibbi ci seen giiru sax di yàgga ca guddi ga Alimatu jàpp ay jooy Aris ne ko looy jooy mu ne ko ma ànd ak sama gars yi ak ñàkk gi ma ñàkk ak xeeb gi ma xeeb ak doy dal gi ma doy dal te yóbbaale wu benn xale mu ne ko tee nga dem dellu ca kañ la doon gaaral ca la dellu nag ca kër Abdou Moutalib ba mu ñëwaatee kam dajaat mooy yaay yonent bi bu njëkk ni mu ngi dajeeg Abdou Moutalib mu dajeeg Aminatu mu ne ko yow yaay kan maa ismuki wa maa nasubuki lan mooy yow lan mooy sa tur ak lan mooy sa askan fa qultu Alimatu ne ma wax ñeel ko ne ko Alimatu Cheikh Diye fa xaalat ci lu ko Aminatu ne ko wallahi anta aqul bi walidiki yow yaa gën a yàlla sama doom ji ci la ko Aminatu jàpp ci loxo du ko moom ci néegu yonente bi nekk yonente bi moo leer néegi fasal leer toog Alimatu ka di laaj Aminatu ne ko waaw al fil bayti siraaju néegi xanaa dafa am lamp Aminatu tontu ko la bal hiya anwaaru wajhi sallallahu alayhi wa sallam amul lamp de leeru xar-xaram yonente bi moo leeral néeg bi ba mu wax ak moom loolu laa si daal yoroon taltamisul المرضيات دون هدى taltamisu ñu ngay lambatu ñoom nampalkat ya almudiyaatu nampalkat ya doonoo kunu rasulullah الرضا ñu ngay jàpp dem nampal kunu yonente bi وقلنا nampalkat yi ñu ngay wax لا قنية laa xëjatun te koom تأتي taati la ñu dikkee من اليتم gën a yu tëwe ci tirim bi kii ku ko napp doom la bàyyi daw fi
وكل واحد وكل واحدة وكل واحدة بيبنا بركات تأخذ بغي جاب من رضا الذي يمات رسول الله من رضا كل واحد وكل واحدة بيبنا بركات تأخذ بغي جاب من رضا من رضا جنبان وقلنا من من أهل مكة أهل الود والكرم أبينا تبني جمال تبني أبينا تبني جمال المصطفى تبني أبينا والفتاة بعد تأخذوا بدار ثاد طول الساعة القيم تبني أبينا والفتاة رسول الله والفتاة الفتاة الناس جيجنسا بعد كناو تاقصو لako jam من آل ثاد أجمل من بوب من آل ثاد من بوب تجيرو سادية قال بالطين الله ساعة القيم تجي بركة سمعنا ونفوة البيد تفضل ما رسول الله سمعنا ونفوة البيد ونسبة تجينيا البيد يفتقدنا يعتقد من الفص في اللتا بالفقر والبوس بالحب في العدم بالعيب في العدم تمام أمر الجد رسول الله أمر الجد تجني جمال المصطفى تمام أمر الجد محمد أنت هادية أكيد أمرها تقول تمام أمرها تقول لا لما تعمل لاي الجد ما بتتبع أبو مطلب أنت هادية علي ولما تو هادية بكال آمنة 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 لترضي المتبع لترضي برجع نبل المتبع كنت نكي في الأرض جاربي والعجم الله كذا فاقت شايلك تبني جمعة المصطفى وما يفعل كذا سبب فاقت كيف أكثر الجبل مبلغته أحمد أحمد كيلو أحمد المختار كان كنت آمنة المتلي مملك يهول من يد آمنة كجابة لوي كنيار لوي لي آمنة الأوراق آمنة بنا كم يقول جمو مجا في السيام تجي سبب من الدنيا رويدا تبني جمعة المصطفى سبب من الدنيا رويدا وين الابنائمة وقلبه عارف الرحمن لم يرمك فنعمل فنعمل رسول الله يقول فنعمل جوخنا الألمة يونتم باي كرمة كو جوخي تبدا كلاك موني ألمة بام دوغي ci nebi Ibrahima dafa fekk yonent bi tëddee ñaxaay jël baaraam yi ne sax da mbàcc da kawan tànkam yi ci jamono lii nag Alimatu ne ba mu duggee dama ko jege nag sëñ Alaaji ma doon ko dal رويدا dama jege ni moom Alimatu ruwaydan nag وعين الابنائمة wa aynu hibbatu rasulillahi نائمة naimatun mbir moom aji gëmm la وقلبه wa qalbu qulub rasulillahi عارف الرحمن aarif rahmaani aji xam yàlla la لم يرمك lam yëngu min qalbi dalaw سبب تارك النور قساما للأولاد تبني جمعة المصطفى salaam سبب تارك النور قساما لما ودا dëgg moom sax قريبة اليدا في بدر الفيل sama ne taarak la yëngatu تارك النور taarak la yëngatu moom nooru leer gi tamu rasulullah قساما li moom mooy aji mul لما ودا dara ba xam ne teg na قريبة Alimatu di ñëw اليدا ba في بدر di moom mi الفيل tëdd rasulullah كما فتات عين الأنوار خارجة من عيني المصطفى في البرد والقدر kala mbakki fa fataalu hubbi العين ñaari bët ya والأنوار wala ñaari leer خارجة mu ngi doon xaaj من عيني المصطفى mu ci ñaari bëtu
jiitu yonent bi siin ba di kay ba moo tàmbali woon xatime am mot فطلبت مكروبا ومرتبة soo moom ne moom ci jotee fa xabal le foon fa xabal le foon وجهه jaw rasul حبا ngir cofeel ومرحمة ak bëgg مغنية dina mu andi ko سريعة ñeel wa أيسر daal ci leen للعالمين سبب قال اليبس منهمرا تمام فبادر السبي قال اليبس منهمرا من لبن طيب مبارك جمال تمام فبادر السبي قال اليبس منهمرا من لبن طيب مبارك جمال وابتدئ الأيسر المختار يسر لدورة العقل بالإرضاء للحكم xanaa ci bëgg أليمة عجبت من ترك أيسري ولا بالنور من عينيه للحكم delloo tey mu dégg فبادر السبي sama ne fa baat la jëkkalante la sotti السبي ñaanoo li matu ko قال اليوسف xam nga alima ku manqué woon deret la dama am doon naan duubaale ba tas dara ñëw naan duubaale ba tas da gën a wàcc rek waaw waa ji naan la bu sax nit ko la naan ba tas da gën a wàcc waaye keroog ba alimatu jëlee wéeram jox ko Rasulullah la yow yi commencé dugg قال اليوسف loolu soo maam ne فبادر السبي Fadal la sotti ak seen wéeru li ma tubaab. قال اليوسف danaa ko woowee. منهمرا xam nga dina ñu ndokkee ko. من لبن dam ñu tuddee ci soow. طاهر soo maa ngi nii yàpp. مبارك wala bi barkeel. جمام bay ji bëri. وصديا nee na wéeru Amina Alimatu Ba. الأيسر ay askan bay càmmo yi. المختار Rasulullah. يسر kon moo tudd ko. لدورة الحق ngir leen tam la xàq kay bokk ma. بالإرسال nappal ga. di للأكل xàq bi la am ci. أليمة Alimatu Alima. عجبت Adima Cokk. من ترك أيسر Alimatu Makiyu. ولم ينور Alimatu. تمام أليمة Alimatu Alima. عجبت Alima Cokk. أليمة Alima Waaruna. أليمة xam nga Cokk na. تمام أليمة Alimatu Alima. عجبت Adima Cokk na. من ترك أيسر ngir yonent bi càmmooy gi weer càmmooy gi baax ne du ko nam. ولم ينور wala weer boori mel na xatul leeru yonentam. من عينيه ci ñaari buntu Muhammad. للعزم loolu moo gën. فصاب mbokk yi. فصاب الدم بالحب لمن سريا ah. غيرة العين ترجو غير مقتدر فلبست الثوج سادا تروى يبس فثبت الساد البالا ولم يعمل بعد بري وغصن في مبيتهما وبيضا وبينا يمنى والإسعاد بالقدم تمامنا على تنجمك المصطفى salaam taala. تمامنا يرد يا محمد على إمارا والطاعة على إمارا لها للطاعة واجهة بين يديها وقد مدت ولم تقم ترى إمارة ثلاثا البريات ناحية البيت قصان على مقام دوابهم ألف يقول يركبني خير النبيين والأملاك والنسب ولا تزل تسر الحياة من سفر إلى المنازل الأيسرين نعم الله سياول
حجاب وهو مقالة عن الملائك ولم تنسل ولم تزل درت سمانا لسانت وهي سائقة لما عمرت عليه يدا الأرض سالت به بركاتي لما عملت وكسر الخير والأرزاق في الخير وأما رحمة الله والعافية برحمة النور خير راكب الرسل مع الكفور وأوساني وجهديه سمد العظيم في الأرض خير الجاي في الأدب كل المراد قد تكون قاصدون على مبارك في القراءة كالديم وجعل قوم مستقيما ويدوا ليس من الله الموضوع وجعل قوم مستقيما ويدوا ليس من الله بالمولود نور على النور للمولود قولوا خرجت وسيل القيس كالتالي كالسليمة أو قابل تربشه برجة سعد بالحب والجهاد يا ربي أعطيته تعطيه أثنا مجملا خلقه والقوة كالكرم ولا تصير عادة بصومي أبدا واتقي للهلا يا ربي والعزم وبالأباطيل من وجد بحرمتي والنقير بالمثال سركي في المختار آدية لما ترى منه ما لم يكن من أبد صار الخير والأنوار ساعتا معفية لعدال الدر والسقم والله قد قدمت جاثينا تصبه على البنات وأبناء سوير لا تريد المصطفى من عينها أبدا وتفضل العب لم تفضل ولم تلومي خرجت البنت والمختار يسألها وقعت سيرة للصحراء بالبلاد فقد أمها مختار ينت يا محمد رسول الله رسول ملاهم رسول راتي ينت يا محمد محمد جيها بدن موت وياهد واحد ماي جيها زير حقيقتا كدينتي محمد حقيقتا سياسي ينتيا محمد رسول الله boy Ahmadun Hamidun Mahmud boy Hahidun Wahidun Mahid boy Hasirun Haqibun boy Yasin Tairun Mutarun boy Taibun Sayyid Rasulun Nabi Rasul Rahmat boy Qahimun جامع متفن مقبا رسول الغائم رسول راسل كامل مؤقيل مدرسل مسميل محب الله حبيب الله salaam ñëpp doog leen taxaw waay leen taxaw waay mooy Abdullahi mooy Abdullahi mooy Habibullahi Abdullahi waaye ngeen yëg ne yéen a ngi mu ngi tànn bi barke Rasulullahi sëñ bi
yonent bi moo fi tànn mooy Abdullahi mooy Habibullahi mooy Safiyullahi mooy Najiyullahi mooy Kalimullahi mooy Xaadimul Anbiyaa'i mooy Xaadimu Rasuul mooy Mu'in mooy Mu'in mooy Musakirun Naasirun Mansuur Nabiyyu Rahmat Nabiyyu Tawbat mooy Hariisun mooy Haliimun Mahluumun Muhammadu Rasuulullahi cey Mustafa cey Mujtaba mooy Muntaxa ummi Muxtaarun Mustafa cey Mujtaba mooy Muntaxa ummi Muxtaarun Hajirun Jabaarun Abu Qaasim sëñ bi Mujtaba mooy Muntaxa ummi Muxtaarun Hajirun Jabaarun Abu Qaasim Abu Taahir Abu Tayyibi Abu Ibrahima Musabbihun Sabihun mooy Saalihun Muslimun Saadiqun Musaddaqun Sidqun Sayyidul Mursaliina mooy Imaamu Taaqiina Qaa'idul Qurri Muhajjaliina Khaliilur Rahmaan Barrun Muqarrab Wajiihun Nasiihun Naasihun Wakiilun Cey Mutawakkilun Kafiilun Safiiqun Muqiimun Sunnatun Muqaddasun Ruuhul Qudsi Ruuhul Haqqi Ruuhul Qisti Kaafi Muttafin Baalighun Mubalaghun wa Safiyyun Wasrulun Mawsuulun Saabiqu Saa'iqu Haadi Muhdin Muqaddamun Asiisun Faadilun Mubtada'un Faatihun Miftaahu wa Miftaahu Rahmaan مفتاح الجنة كلام الإيمان كلام يقين دليل خيرات مسيء حسنة ومقيل حسنة سبوع الإسراء صاحب صفات صاحب مقام صاحب قدم مخصوص بحسي مخصوص بقدي مخصوص بسلبي صاحب وسيل صاحب فقير صاحب إشاري صاحب وجدي صاحب سلطان صاحب رداء صاحب درجة رافعة صاحب تاج صاحب نفر صاحب نواج موي صاحب مراج صاحب خديم صاحب راق صاحب قدام صاحب علام صاحب راق صاحب بيان فصيح لسان مدار الجنان يوم رحيم حسن خير سيد الإسلام سيد الكونين سيد الكونين حين النبي حين يوسف شهد الله صدوق خلقه خاتم أمم على مهدى كاسب القرب سابع الرتب نسل هربي سايب فريج سايب فرج سايب فرج اللهم صل على سيدنا محمد وسلم سيد كثير قال بيا قلوت هم جمع أجابوا بيا قال بيا قلوت هم جمع أجابوا بيا سيد كثير قودا قال بيا قلوت أجابوا بيا سبكي بنتي صلى الله عليه وسلم Sénégal na ngeen abonné bitim réew na ngeen abonné KBN sikkal abonné Daaru Maam Omar da liggéey lépp lu xew ci Daaru Salaam mbaa mu génn Daaru Salaam dañ fa yónni Amadou Daam mbaa ku mel ni moom ci liggéey